bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al amiin wa ala aalihi wa ashaabihi ajmaiin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi ñu sunu borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci jataay bi te buñ ci tuddee sëriñ Mahmoudan Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadunil Mourtada mu yóbbaale njaboot gépp bokk yi ak taalibe yi ñépp mën a tàbbi ci biir. di rafetlu nag bu baax kàddu yi nga xam ne jot na fee jaar di kàddu yi sëriñ Abdul Xaadir mii ak kàddu yi sëriñ Mouhamadul Bachir mii ku ko dégg mu doy sëkk ci jataay bi li jamono ji di xat-xat kenn ku nekk ci ñoom rotal na fi loo xam ne doy naa jariñoo waaye ginnaaw liñ sàkk woon ci ñun mooy tomb bii nga xam ne sëriñ Abdul Xaadir junj na ko muy fàggu maanaam liggéey bu lew ñu tënkoon ko ci kasbul xalaali wa dawaabitu liggéey bu lew ak lan moo koy tënk maanaam ay normoom yoo xam nga xam ne ci la ñuy xamee ne lii kat mënta ñàkk ci liggéey ngir mu nekk kasbul xalaal ndax liggéey dafa yaatu waaye nag liggéey boo xam ne sharia nangu na ko ci jullit bi loolu mooy liñ jublu ci kasbul xalaal ku ne xam na ni liggéey day mbir moo xam ne suñ boroom moo ko mooñaale ak doomu aadama ndax li ñuy tuddee qadiyatu risq problématique gu wërsëg ci boppam day lu nekk ci xelum bépp doomu aadama bu nekk ci kaw suuf ndax nit ki saa bu yeewoo mi ngi xalaat tayam nan lay def ba dund nan lay def ba wodd nan lay def ba faju ay doomam naka la ñuy def ba mën a dund naka la ñuy def ba mën a jàngi naka la ñuy def ba mën a wodd naka la ñuy def ba mu mën a saytu seen wér-gu-yaram nga xam ne xalaati nit ki day tàmbalee ci boppam jàll ci ak njabootam te lépp aju ci wërsëg ci boppam aju ci alal masalan day xalaat ci loolu ba ay doomam jàng ba àggal mu continuer di xalaat ci naka lay def ba ay doomam réussir maanaam takk soxna am ay kër nga xam ne kon nit ki dundam gépp toujours mi ngi xalaat ci naka lay def ba am alal ngir mën a dund gu dal loolu nag ginnaaw xadiya la boo xam ne dafa occupé xelu doomu aadama yépp te asamaan si la sidna Ali yu waxoon waaja du taw wurus du taw xaalis kon faw nit ñi liggéey lu ñu mën a régler problème boobu liggéey boobu nag warteef la
waaye nag du doon radub gumba nga xam ne nu neex nit ki mu liggéeye ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam junjoon nañu ne jamono danañu àggale foofu yati ala nnaasi zamanun la yubaali almaru ma axada min alxalaali am min alxaraami loolu xaddis la boo xam ne Buxaari yi nettali na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na jamono dana ñëw ci nit ñi joo xam ne li ëpp ci nit ñi bu ñuy fàggu alal duñu xoolati ba xam nañuy fàggoo anam gu dagan la wala anam gu araam la liggéey nag day lu war maanaam farata la ci bépp jullit faridatun ala kulli muslimin qadirin alayhi bépp jullit bu ko man liggéey farata la ci yow boo demee ci alquran da nga fa fekk kàddu borom bi subhanahu wa taala ci barab yu wuute muy soññee ci loo xam ne liggéey mooy tax nit ki man ko wa kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa'malu kon liggéey leen yonente bi alayhi salatu wasalaam wax na ci xadis ne talabul xalaali waajibun ala kulli muslim sàkk lu lew warteef la ci bépp jullit te boroom xam-xam yi dañoo saxal ne alal ju teey yoo xam ne boroom daf ko fàggu ci anam gu lew dafay leeral ab xol dafay ubbi ab dënn te day bàyyee boroom ak dal ak ragal yàlla alal ju boroom fàggu ci anam gu lew day dimbale cëri boroom ci jaamu yàlla ak topp ko te dafa bokk ci sabab yi nga xam ne day tax sunu boroom nangu sa jëf waaye dafa bokk ci liy sabab boo ñaanee sa boroom sunu boroom nangu ko ba dellu ci hadis ba yonente bi alayhi salaatu salaam nee na koo xam ne fu mu toll yëkkati loxoom naan yaa rab te malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa makaluhu xaraam fa anna yustajaabu la li ngay lekk su lewut nga xam ne na nga ko liggéeyee baaxut ci ngay woddu ci ngay lekk ci ngay naan ci ngay faju ci nga wut dëkkuwaay nee na boo yëkkatee sa loxo di ñaan sa boroom du tax sa boroom nangu sa ñaan kon dafa bokk ci asbaab yi nga xam ne asbaabu xubulil ijaaba xubuli du'a dafa bokk ci asbaabam dunde lu lew te dunde lu lew mi ngi bàyyi ko ci fàggu lu lew liggéey bu lew ba amee ca dara dana tax boroom doylu walis laaj dana tax nit ki fekku ci laaj dana tax nit ki du aajoolati maanaam du soxlaalati mbindeef yi boroom xam-xam yi ne liggéey bu lew lañ cey jële lu mu tuuti tuuti kooku sharaf la honneur lay doon ci boroom ndax da ciy ñoŋal ab deram sàmm ci karaama gi ko sun boroom defal dimbandiku ci ay jaamu yàllaam moo tax Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu as-sahabiyul jalil nga xam ne ci madinatul munawwara bokkoon na ci ña fa ëppoon alal te bi muy doog a dikk bokkoon ci muhaajiruuna yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam taxawal uxuwa islamiya fraternité islamique bi mu doxale woon diggante muhaajiruuna yeeg lansaar yi boole koog Saad mu bëgg a xaaj alalam jox ko ba xaaj këram jox ko mu bàyyee ko lépp ne ko dullani ala suuq tegtal ma marché bi rek mu tegtal ko marché bi muy xëy di wàcc di gont di wàcc di ñaq di sonal boppam ba sunu borom jox ko wërsëg ba mu àgg ci àgguwaayu Madina mu bokk ci ña fa gën a bari alal moo tax mu daan wax ne
yaa xabaza almaalu alxalaal asuunu bihi irdi wa urdi bihi rabbi. nee na alal ju lew amul moroom ci lay sange sama der, ci lay faggoo sama ngërëmul borom. moo tax si ki sàkk nekkul ci ne thème bii ñu tànn muy kasbu xalaal xam ne jullit ñépp a ko war di yittewoo, ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf koy yoonalal jullit ñi, daf leen a yoonal ñuy liggéey di sàkk lu lew te wattandiku ñàkk liggéey ak liggéey ci anam gu lewut. day wax ci alquran ni di wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. ne ko liggéey leen rek. liggéey boobu nag lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne day làmboo jëfi àllaaxira ak jëfi àdduna ji nga xam ne ci moom la ñuy dimbandikoo ngir mën a liggéeyal ëllëg yowmal xiyaam. noonu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu moom Cheikhul Xadim ñuy nettali ne nam waxe woon ne àdduna amul solo waaye fii la ñuy liggéeyee nag añ ba jëm ëllëg. kon wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu. lislaam dafa fésal mbirum liggéey bu lew, toftalit ay daraja ak yool boo xam ne sunu boroom da koy defal ki nga xam ne liggéey ba muy liggéey ma ngi cay sàmmonteeg joxoñi lislaam. bokk na nag ci liy feddali loolu sëriñ Abdul Xaadir junj na ko léegi, bari na ay jaamu yàlla yoo xam ne sunu borom daf koy lëkkaleeg liggéey nga xam ne bu tuddee ibaada al amal la cay teg. laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almash'ari alharam wadkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min addalin. waxaat na ci beneen barab wala ci yeneeni barab fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. su ngeen jaamoo yàlla ci julli ba noppi ci saaroo leen ci kaw suuf nag jéem a liggéey. dem na ba di nuróole ñi doon jihaad ak ñi doon liggéey ci ay daraja. wa axaruna yadribuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah wa axaruna yuxaatiluna fi sabilillah. bim ñu sàkkee nag wàcce ñu ci kaw suuf sàkk suuf si tàggatal ñu ko lam ñu ca wax mooy huwa alladi ja'ala lakum al-arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nusur. kon dox ci kaw suuf di liggéey la ñu suñu borom digal. wax gi ñu wax ne lu war la indi nañ ci ay tegtal. ya ayyuha nnaas kulu mimma fi l-ardi halalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaat ash-shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. yaa ayyuha alladina amanu fee day wax ak nit ñépp fii muy wax ak ñi gëm. laa tuharrimu tayyibaati maa ahalla allahu lakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbu al-mu'tadin wa kulu mimma razaqakum halalan tayyiban. wërsëg wi la yàlla jox dañoo bëgg nga seet la ca lew te teey nga di ko dunde ndax wërsëg fuqaha yi dañuy wax ne lépp loo jariñoo rek si wërsëg la. mën naa nekk lu lew mën naa nekk lu araam mën naa nekk lu dagan mën naa nekk lu dëganu. moo tax suñu borom di wax ne wa kulu mimma razaqakum halalan tayyiban. li yàlla jaarale ci sa loxo muy wërsëg seetal la ca lew te dagan nga jariñoo ko, la ca lewut te daganut nga xam ne yow jullit bi waroo ko jëfandikoo. wattaqullaha alladi antum bihi muminun. alal ci lislaam moyen la boo xam ne day jokkalante ay njariñ ci diggante nit ñi te ci la nit ki mën a def effort yoo xam ne dana ci liggéey lu ko may payug ëllëg yowmal xiyaam. moo tax suñu boroom wax ni almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya. alal ak ku njaboot mooy taaru dunduk àdduna gii. suñu boroom bëggloo ñu ko lool nag wa tuhibbuuna almaala hubban jamma
loolu tax nag mu digal ñu war koo liggéey. anami liggéey yi nag bari lool anami liggéey yi bari lool bokk na ci ala sabilil misaal li ñu tudde xiraasa muy mbay xeetu liggéey la, li ñu tudde tijaara muy commerce xeetu liggéey la, sinaa industrie xeetu liggéey la, tarbiyatu dawaajin muy yar ak jur xeetu liggéey la, ak yeneen ak yeneen. léegi nag nit ñi yàkkamti seen wërsëg ak xeeb li leen di dikkal moo leen di xeebloo liggéey ba tàbbal leen ci loo xam ne day nuru lu gën a gaaw te fekk wuute naag la dagan ci ñoom day dem ba li suñu boroom digle woon ci ñu liggéey yi te sellal ko léegi da nga gis ay ibaaraat yoo xam ne day weddi loolu ci ñun te duñ ko bàyyi xel. alal duñ ko liggéey buñ ko liggéey nañ koy def. ñun liggéey la ñu yàlla sant nañ liggéey mooy suñu warteef. léeg-léeg nga dégg sax ñuy wax ne ay milliards liggéey mënu ko may lu liggéey mënta may ci kaw suuf dafa am. yàlla nee na dem leen liggéey nañu liggéey rek lu ñu yàlla jox loolu suñu wërsëg. buñ demee ci amalul anbiya fi talabil xalaal ñi nga xam ne ay yonent lañ woon suñu borom tagg leen ulaika alladina aataynahum alkitaba walhukma wannubuwa jox leen ay téere jox leen ay atte def leen ñu nekk ay anbiya gën ci nit ñi. ànd ak loolu lépp dañ daan liggéey di fàggu wërsëg wu lew di ci sukkandiku nga xam ne duñ sukkandiku ci nit ñi ci seenug lekk wala seenug naan wala seen koddaay dañuy liggéey ba noppi wakilu ci yàlla. yonent yàlla aadam nga xam ne mooy abul bashar histoire saxal na ni da daan bay soxnaam sa xawaa di ko ca jàppale daana liggéey ci wàllu maçon ndax wax nañ ne moo njëkk a tabax alkaabatul musharrafa loolu ay métier la. yonent yàlla idris alayhi salaam ab tailleur la woon wax nañ ni moo fent métier moomu nga xam ne loolu métier la. yonent yàlla yusuf alayhi salaam mbindaan la woon ab surga bu ñu jëloon muy liggéey ci loolu la jaar ba nekk ministre kon liggéey mëtt a xeeb. yonent yàlla saalix yonent yàlla shuayb ñoom ñaar daanañ liggéey ci commerce. yonent yàlla muusa daana sàmm daana bindit. yonent yàlla daawud tëgg la woon di liggéey ci weñ. yonent yàlla suleymaan daan liggéey ci wàllu aluminium. yonent yàlla zakariya ak isa daan liggéey ci wàllu commerce. loolu day tegtale ne kon ñoom yonent yooyu daanañ liggéey ay liggéey yu wuute. boo ñëwee ci ki mujj ci moom ci ñoom di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ak ndawam la tàmbali di sàmm moom sàmm la tàmbalee liggéey di sàmbal waa Makka di ci fàggu lum dunde ginnaaw bi muy yaxantu muy commerce ba siiw ci njàmbar ga ak dëggu ga ak wóor ga ba sayyidatuna Xadiija dégg loolu sàkku ci moom mu liggéey ak moom ci alalam. ci biir liggéey boobu la leen suñu borom boole ñu dencante kon moom liggéey na ci sàmm liggéey na ci commerce yooyu yëpp ay xeetu liggéey la yoo xam ne te ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi. waaye ànd ak loolu lépp nag dañ daan jàpp ci asbaab yi li suñu borom digle dañ cay nekk. loolu nag ibra la ay leçon la yoo xam ne dañ ko war a tiire ñun jullit ñi ci ñoom roy leen te jéem a liggéey ci anam goo xam ne dañuy fàggu ji wërsëg. liggéey boobu buñ dikkee ci yoonu murit ci gisiinu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu principe bu am solo la ci nga xam ne mënta ñàkk ci yoon wi muy liggéey. àgg na sax ci solo sim am ci yoon wi ba lenn ci mag ñi dañ daan jàpp ne nekk ci liggéey sax xaw naa doy walis ak jaamu yàlla nga xam ne dégginu demoon nañ ba am ci déggin woo xam ne sax njuumte la ngir fonk gu ko sëriñ bi fonk ak fonk gum leen ko doon fonk loo seen déggin woowu yi nga xam ne njuumte la mooy dem ba sësale liggéey ak jaamu yàlla sëriñ bi ay waxam ak i jëfam ak i mbindam dañuy gis ne moom du yamalewul jaamu yàlla ak dara
waaye teewul nag mu am aw déggiin aku gisiin ci liggéey boobu nam ko gisee ak nam ko déggee weesu na fàggu alal kese ni sëriñ bi gisee liggéey weesu na fàggu kese moo tax baatub al amal bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy jëfandikoo jublu ci liggéey rek muy travail sëriñ bi moom li mu koy jëfandikoo lu néew la li muy jëfandikoo mooy talabul xalaal wala kasbul xalaal wala iltimaasul xalaal maanaam fàggu lu lew moo tax liggéey ci yoonu murit dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam charte la ci suñ borom nangu sag jaamu yàlla charte la ci suñ borom nangu sag jaamu yàlla lépp loo xam ne nag day tax sunu jàngale loolu ñooy wax ne maa laa yatimmu illa bihi alwaajib fa huwa waajib lépp luñ ne la lu war la lu mënta ñàkk lay tax loola am nga xam ne bu loola amul lii war du mën a am loola it day nekk lu war ginnaaw nag jaamu yàlla gi liggéey ab sart la ci nangu ko kon liggéey moom day nekk lu war ci ñun moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boo delloo ci ay mbindam wa talabul xalaali la wax wa talabul xalaali fàggu lu lew nga xam ne képp ku bootu ci moom képp koo xam ne su nit taxawee ne la doom murid rek mu metti war ngaa bàyyi xel bu baax kàddu mi wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami képp kuy ab jullit rek fàggu lu lew na nga xam ne farata la ci yow ndax laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada dàqala julli ñëpp dàqala jàng alquran ñëpp dàqala dem màkka ñëpp dàqala saraxe ñëpp dàqala tabax ay jàkk ñëpp dàqala bënn ay teen ñëpp waaye bu fekkente ne la ngay dundee lu xaraam la sa jaamu yàlla boobu du la amal njëriñ moo tax nit ki li muy lekk war na di ko segg li muy naan war na di ko segg li muy sol war na di ko segg fi muy dëkk war naa xool bu baax la mu koy tabaxee ndax solu lekk la la gënal dëkk ci barab ne ab jullit nga te mënoo yëkkati say loxo tàllal sa borom ñaan ko ba mu nangu te dara tegule ko lu dul dundee lu xaraam loolu lu mat a wattandiku la moo tax sëriñ bi joxoñ ñu lu lew nañu iltamisul xalaala kulla saa jamono bu mu mën a doon day leen sàkk lu lew bi aklihi yabdul huda wa taa ijtanibu akla alxaraami ya mala falam yasal an il huda mukabbila day leen wattandiku lu araam fu ngeen mën a nekk kon sàkku lu lew la sëriñ bi di jëfandikoo ci baat yooyu te loolu dalay may li ñuy tudde indépendance dalay may liberté fi mu ne bari na koo xam ne moomul boppam te la ko xañ boppam mooy daa yorul boppam waaye boo yoree sa bopp dépendre ci sa bopp di liggéey da nga am liberté ci yu baree bari yoo xam ne commune néew du ko am loolu nag lu mat a bàyyi xel la moom ci ay jamonoom moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci tarbiya bi mu daan tarbiya mag ñi da cee boole woon liggéey Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi koy nettali di wax ne sëriñ bi moom dafa xamoon waa jamonoom xam seeni feebar xam kenn ku nekk nag la lay faj waaye bokk na ci yi nga xam ne daana jëflanteeg ñoom ci anam yooyu mooy fexe ba ñuy jonjonteeg liggéey ci seen yaram ngir mën a dindi ci ñoom ak tàyyeel akuk neenal waxtu waaye loolu da ko doon def ci anam goo xam ne nag lii xew léegi sëriñ bi jële woon na ko fi maanaam xeeb métier xeeb a def dara man lan la may wàññi man lan la may wàññi suñ xamee ne man ab jàngalekatu alxuraan la su ma jàngalee ba guddi ma jël sama oto bi teg ab lampe ci ko génn ci mbedd mi di taxi ngir dollandi koo ko ci kër gi lan la may wàññi man lan la may wàññi su alxames ak ajjuma jotee jàngale wu ma sol sama tëni dem ca maçon ba mu jël ma minee baru lan la may wàññi léegi nit ñi dañoo ëppale seen bopp liggéey yu baree bari sëriñ bi nag bi mu ko fiy jëlee
li ñuy tudde at tawsiful aksi da daan fekk koo xam ne ca cosaan ay maamam lii lañ daan liggéeyee jàpp ne lu dul loola moom ëppale nañ ko seen bopp mu jële leen ca loola yóbbu leen ca safaanub loolee ñañ jàppe woon ne ñoo war a liggéeyalee ngir xeeb leen mu jële leen ca loola indi leen ci lii nga xam ne moom lañ kawee loolu sëriñ bi daana ci jëflanteeg mag ñi gaa ñi xam nañ li may wax ña daan bind kaamil ak di jàngale nga xam ne moom ci seeni cosaan ñoom loolu rek jàpp nañ ne mooy seen métier sëriñ bi ne leen kaay leen ëwali ma derrière kaay leen feesi xar yële ñañ jàpp ne ñoo war di ëw ak a fees nag mu bindiloo leen kaamil yi teg leen ci daara yi ñuy jàngale métier liggéey moom li feeg mi ci itaarul islam rek ci cadre boo xam ne l'islam daganal na ko nit ko waru koo xeeb ak lu mën a doon nag am na liggéey yoo xam ne xeeb nañ ko te bokk na ci yi gën a mën a maye alal te yu lew a lew la fi na xoolal njaayum géej mi njaayum géej ñu baree bari dañ koo xeeb te ci liggéey yi gën a am alal ci la bokk jaay géej gi ni ak keccax liggéey yu baax a baax la xoolal gerte ni ñu ko xeebe woon léegi jaaykati gerte yi ñoo ëpp alal ci réew ak yeneen ak yeneen ak yeneen nit ñi dañoo war a bàyyi seen caaxaan yi te liggéey yi te bañ a xeeb dara la mët ta def daal mooy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla lislaam bañ na ko ñàkk liggéey nag moom waxuma ko ñàkk liggéey moom fi la ñàkk job tàmbulee moom fas yéene di dund te doo liggéey saxaaba yi bañ taggee waaja ci jaamu yàlla ga ak farlu ga ba leen yonent bi laajee kan moo ko doon yor ñu ne ko ñun ñoo ko doon dundal lu mu leen wax yéen a ko gën moo tax sëriñ bi lim ñu digal mooy nañuy liggéey tekkiwul ne nag boo liggéeyee da ngaa war a am liggéey mooy ndigal li mooy sabab bi waaye am ngi moom ci coobare yàlla la aju moo tax wa'lam bi anna al kasba la yunafi tawakkulan la takusa illa fi hasbuka min tawakkulin ala tara mujri rizqika siwa rabbil wara yow daal sag wakiir lu mooy gëmal ne yàlla lay jox waaye nag gëmal ni bala laa joxe da ngay jëf ndigal yi nga xam ne moom la digal ngir nga am lekk ak naan kat taxuta regg taxuta màndi yàllaay reggal yàllaay màndal waaye dafa am ay sabab yoo xam ne ci la la jaarloo doog laa reggal am sabab yoo xam ne ci la la jaarloo doog laa màndal liggéey na dafa bokk ci sabab yi nga xam ne ci la la jaarloo ngir nga am saa boo bàyyee liggéey nag ngir jàpp ne da ngaa wakkilu ci yàlla moom sëriñ bi nee na loolu moom leneen la waaye du wakkilu ci yàlla Cheikhul Xadim nag daana wax ne laa xayra fi amrin yahulu bayna al mar'i wa bayna ibadatillah bépp liggéey boo xam ne day dox diggante nit keeg jaamu boroomam nee na liggéey boobu du liggéey bu baax kon ci tënk bu gàtt li nga xam ne mooy norme yi ci kasbul xalaal mooy an yakuna al amalu saalihan wa mashruan na nekk liggéey boo xam ne liggéey bu yiw la te doon bu yoon nangu an laa yakuna al amalu mimma nassat alayhi shariatu ala hurmati bu mu nekk liggéey boo xam ne bañ ko xoolee sharia dafa aaye ku ko liggéey lépp lu sharia aaye soo ci nekkee jàppal ne la nga nekk moom daganu loolu nag ñun ñëpp xam nañ kenn ku nekk ci ñun moom la muy yëngu xam na ba xam sharia nangu na ko wala nangu su ko umpulee it dend nag koo xam ne bu ko laajee mu wax ko loolu moom bëgg a xam ak bañ a xam moo fi nekk waaye xam ko moom jafeetul kon bépp liggéey boo xam ne daal dafa génn as-salaax fi shara liggéey boobu li war ci ñun mooy ñu sori ko liggéey boobu araam na ci ñun ñu di ko yittewoo liggéey boobu araam na ci ñun bépp alal boo xam ne bàyyikoo na ci ñu di ko jëfandikoo kon norme yooyu ci yoonu murit mooy yi nga xam ne moo tënk kasbul xalaal te mooy an yakuna al amalu jaisan shar'an na nekk liggéey bu dagan wa an la yahuula bayna al aamili wa bayna ibadatillah bu mu doon loo xam ne day dox diggante liggéeykat bi ak jaamu yàlla àggoon na ci sëriñ bi bépp liggéey bu mu daan liggéeylu ba dox diggante ña ko doon liggéey ak jaamu yàlla su ko yëgee te liggéey booba du doon luñ mën a tiri da koy tirilu bu dul luñ mën a tiri mu génne lu ko kër gi kon liggéey moom li muy doon farata jaamu yàlla kenn du moom jaamu yàlla moo jiitu lépp da ngay jaamu yàlla boo noppee nag nga dem liggéey kon bépp liggéey boo xam ne tënkuwul ci norme yii ñu wax lislaam jàngale ko nañ xam ne liggéey boobu la xiimata lahu inda al muridiya amul benn valeur
amul benn xayma nekkul liggéey bu gànjaru ci sharia te lu ca kooka amee jëru koo nawe te lum ca mën a amee it na xam ne lam ko xañ moo ko ëpp doole ndax xañ na ko nanguk ñaanuk sunu boroom xañ na ko ak jaamu yàlla tàyyelloo na ay cëramit ci ak jaamu yàlla ndax kul ma shi'ta tafaal mislahu lépp loo lekk ca nga koy reesal boo lekkee lu dagan sunu boroom dimbali la muy rees ci lu dagan nga lekk lu xaraam muy rees ci lu xaraam nga lekk lu ñu sib muy rees ci lu ñu sib kon fexe ba li ngay lekk nga di ko segg mu néew mu bari mu wóor la ni lii lew na mu wóor la ni lii lew na nga xam ne ci ak jaamu yàlla nga koy reesal loolu kenn ku nekk ci ne ci góorgóorlu te yonente bi alayhi salaatu salaam nee woon na kullu laxmin nabata bi xaraamin fa naaru awla bihi wépp suux doomu aadama woo xam ne la ko saxal lu araam la lekk ba mu sax nee na suux woowee sawara ci gën a yey kon nag yàlla nañu yàlla dimbali defal ñu tawfiq ak taysir xam naa guddal naa ci fukki minute ak juróom yi ñu ma mayoon waxtu wee ñu jatt waaye liñ fi jot a rotal daal mu gudd mu gàtt manees na ko doyloo ci talabul xalaali wa dawaabitu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu